dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News ma jambal ngay jambati bés bi le jour daa mel ni lii la xëy wax ñu ci livre journaliste bi mu duppee Amadou Ba la dernière marche yéenekaay bi nee na ma jambal dellu siwaat na ci diggante Amadou Ba ak Ousmane Sonko lanu cay njortu lépp dikk itam ci jubóole gi Serigne Mountakha jubóole Macky Sall ak candidat bi di Amadou Ba mooma bés bi nee na la mu doon xelal président Macky Sall mooy na affecté Ousmane Sonko waaye bu mu ko rajee ma jambalit nee na Amadou Ba yëgul lenn ci procédure yi nuy sumb ci Ousmane Sonko maanaam taqewu ca laalewu ca buñ sukkandikoo ci Madiambal Le Quotidien ne nu Madiambal waxul ci loolu dong ndax alalu Amadou Ba ji ñëppi coow itam andi na ci leeral ci livre am booba jamono yéenekaay bi di L'Informateur ne nu Pastef ba mu tànnee Bassirou Diomaye Faye ba pare dafa mel ni Adji Sarr ma ngi cay dugg internet yu bëri ci journal bi ne yëngalati nañu Adji Sarr ngir mu diigal plan B wu Pastef bi booba jamono waa fit ci Vox Populi naan Macron bul diigal sunu gaal gi sunu processus électoral sa yoon nekku ci opposition bi ne njiital France du moom moo war a wax ndax processus électoral bi jaar na yoonam déet le mandat ne opposition baa ngay tegaat Macron ca àndam ña ngay sàkku ca moom ca boobale journal mu seppi loxom ba mu set moom jiital France ci processus électoral bu Sénégal oriental di Kédougou la ko wër la tribune nañu Bougane fa la newoon te fu mu jaar bëgg faa fomp Macky Sall ba mu set open press tour ba muy amal ca Tamba Kédougou ak Kaolack yéene kaay bi ne tax na Bougane joxoñ fépp fuy metti la ko gën a metti nag 24 heures nee na mooy li Sénégal di amee ci oram gi te mu néew lool buñ ko méngaleeg yeneen réew yi Bougane ci Walf Quotidien naan li néew dëgg kay mooy liñ teg ci kilo gerte gi ci campagne ren gi Bougane ne dërëm googa ñu ne moom lañ ci yokk dafa sax tegginewu te itam tekkiwul dara ak fi réew mi toll Le Soleil booba jamono di ñu wax fi Amadou Ba toll ci wutum parrainage bi journal bi ne Amadou Ba am na 7 millions yu teg juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaari junni point actu nag limu parrainage yu takku yooyu ya ñuy joxe moo ko jaaxal yéeni kaay bi ne Bougane mi nga xam ni campagne am gi kenn xamul lu muy saf nee na ñaari junne juróom-ñaar téeméer yu superviseur ak ñu koy yombalal parrainage bi la wàcce ci terrain bi bennoo ñoom di wax waxi 7 millions yi parrainage Bassirou Diomaye Faye gannaaw ba nu ko tànnee mu mel ni plan B wu Pastef gaaya nee na ñu ña ngay rang ngir parrainé ko Déthié Fall mi partem bi judd barki dem boo njaay 2021 ne dakkal na wutum parrainage gi ndax njàpp ne lam soxla woon am na ko booba jamono ay responsable politique yu daanoon ci élection locale yeeg législative yi ñoom itam di joxe ay xayma yu kenn xamut fu mu jugee Walf Quotidien naan ko waaye man li tey sama xel mooy logiciel bi war a contrôler parrainage yi buñ yeggee ca conseil constitutionnel fii ak loolay leer Aïda Mbodj moom ma ngay woote ci yor bi ngir ñu woteel ko nee na woteel ko mooy indi coppite borom ànd saxal liggéey ma ngay wax lam nar ci mbay maak càmm gi noppi ca loola nag ñëw ci Macky Sall mim ne dafa singale Ousmane Sonko waaye loola du tee mu dem Macky moom Aïda Mbodj nee na danañu abal ci nii mbaa ca nee Diomaye Faye mi ñu bari njortu ne moom lañu wutaleeg Ousmane Sonko mu doon plan B bi Aïda Mbodj ma nga naan mën naa dem ndax Diomaye Aïda Mbodj nee na lépp lu nuy wut ci président ma nga ca moom Amadou Ba nag bu nekkee président it Aïda Mbodj nee na mënta indi benn coppite ndax mérité wu ko te itam askan wi wóolu wuñ ko ci ndaw yi moom Aïda Mbodj ne waxuma la ñàkk wóolu kilifay réew mi waaye yaakaar ci boppam lañ amatul ci réew mi réew mooma nag la tribune nee na jamono ji nekkee ci ay jafe-jafe yu tar fu ca mel ni jaxaay ak na lycée Mbamel yéene kaay bi nee na ci la Macky ñuqi fukki milliards ak juróom-ñaar ngir bànneexi bëtam alal la gu mu def ci corniche bu Ndakaaru ngir ñu taaral ko buñ sukkandikoo ci boobaleb yéene kaay L'Observateur booba jamono mel ni ku naan liñ def di jëbat rek njabootam dara taaruwu ci sandarme bi réer mër boobaak léegi am na atak lu teg yéene kaay bi nee na salaire am lan ne tappit dagg tax ay doomam jàngi sax mënatuñ ko jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng meeg njàngale mi waxtu woowa ca woowale journal itam ma ngay wax ci système éducatif bi njàng meeg njàngale mi rawatina grève jàngalekat yi meeru président ak parrainage bi itam Cheikh Oumar Anne ma nga cay waxit ci campagne électorale bi mu ne mënta tere njàng meeg njàngale mi wéy waaye SAES ñoom liñ bëgg ci alxamis ji mooy njàng meeg njàngale mi dakk ca université jubluwaay bi mooy njàng mi tàmbalewaat ca boobaleb daara journalu Madiambal Diagne bi it yëgal ñu ne Sénégal noo yeetut la ko waral mooy jàngoro yi yeewu ci Chine tax ci Vox Populi ministère de la santé ne nañ jekkalaat mesure barrières yi ñu des ci wàllu wér-gu-yaram ak Vox Populi mi ñuy xamal ni greffe rein def nañu ko démb ci Sénégal te am nañ ci ndam journal bi ne ñaari ndam sax lañu am ci transplantation rénale booba maanaam jëlee roñoo cib nit def ko ci beneen nit libération ne hôpital militaire bu Wakaam la xewee ndam li nag yéene kaay bi ne guleet mu am ci Sénégal Akon City mi Sénégal gépp yaakaaroon ne ndam lu rëy lay doon libération nee na mënees naa jàpp ne faatu na léegi tey ñu rob ko journal bi ne lañ doon wax ville futuriste daa mel ni ku nu séenoo ci avion mu wàcc ci mbaam ndax fi mu ne àll la mujjee doon goo xam ne la fay sax moom la jur gay dundee
wéyee journal bi ne ci njeextalu 2023 bi lañ ñëwoon première phase ba di Wakanda African ca lay noppi waaye promoteur ba di Akon fi mu ni waxi maison d'hôte lay wax maanaam tabax kër goo xam ne dafay dalal ay gan yéene kaay bi ne SAPCO nag ba mu ko ñaaxee ñaaxati ko ca la dakkal contrat partenariat ba doxoon seen diggante Diamniadio Lake City Akon City ak yeneen projet yu mag yu def départ gaynde arrivé Mouss Libération ma ngi leen di joxoñ booba jamono ñàkkum manœuvre gi ci BTP bi ña nga cay joxoñ émigration clandestine ba ca l'Observateur yéene kaay bi ne donte lañ doon fay yokku na waaye ndaw yu manœuvre ci boppam lañ gisatu docteur Abdourahmane Diouf borom avale moom li mu gis ci pal yu bees ya ca Sénat mooy lu dul yoon lañ indi mu wutu leneen lu dul yoon source aane moo taxit opposition baa ngay wéy di xeex yooyale pal recours la ndugal ca Cour suprême ngir président deltu ginnaaw ca booba lépp décret Sénélec it mel ni ku dellu ginnaaw ci woyofal bi yéene kaay yu bari bokk ci 24 heures Le Soleil ak yeneen xëy yëgal ñu ne troisième tranche ba ca boppam lañ supprimer amatut yéene kaay yi ne Antoine Diome moo ko yëgle démb ca assemblée nationale ba muy janoog député yi ñu di ko nattal budget bés bi ne kon woyofal bi mën naa bañ a diisati booba jamono stade di wax ci Ismaïla Sarr ak Elimane Ndiaye seeni mbir woyofut yombut ca Marseille gënu ne mel ni ñu am jafe-jafe gis seen bopp loola tax journal bi ne xeetub critique bu ne ñu ngi koy dégg Alioune Seye 2 moom dégg na wiiw démb ci kaw Modou Anta sunu lamb ne kawa la ko def ci juróomi simili yuñ jongante Reug-Reug ak Bombardier ñoom lataa seen jongante ba sunu lamb ne ku ne dig na sa morom xeex bu metti ca seen face à face samedi ja fi la ñuy yem ci altine ji ñaanal leen kenn ak jàmm ba ëllëg inshallah. AGT News.